jóge bay dala yeboon yaay dala sa son nga yàgg réew taax rek ne ci lu la neex ñaaw def yañ lay jàppee journal la ñu ko yéege yeboon yaay dala sa son nga yàgg réew taax rek ne ci lu la neex ñaaw def yañ lay jàppee journal la ñu ko yéege kenn naw la tuñu ang fay jóge bay dala yeboon yaay dala sa son nga yàgg réew taax rek ne ci lu la neex ñaaw def yañ lay jàppee journal la ñu ko yéege kenn naw la tuñu ca tundu ba ñu ne sulli bukki sa tukki dinu mbugal mag say ñaaw def xibaar yi la ba dugal dañoo jekki-jekki dégg ne takka jabar war sooda sàll mu lay ngay takkaloon sagar jigéen gu mën a muñ toogoon di la xaar dem def nga nii nag gannaaw ki mbaar maye nañ ko démb tey ji la war a sëy ñàkkutoon ku ko bëgg kon di la muñal mag sama dalal àdduna la jayan nga topp réeram bu bon fàtte la nga bon mag sama dalal àdduna la jayoon nga topp réeram bu bon mag may jóge mbaay dala yeboon yaay dala sa son nga yàgg réew taax rek ne ci lu la neex ñaaw def yañ lay jàppee journal la ñu ko yéege kenn naw la tuñu ca tundu ba ñu ne sulli bukki sa tukki dinu mbugal mag say ñaaw def xibaar yi la ba dugal mag sama dalal àdduna la jayoon nga topp réeram bu bon fàtte la nga bon mag sama dalal àdduna la jayoon nga topp réeram bu bon Wat nga bali dir bang nga ko Jackson battery di ñu tooñ danga fàtte ni raxasi ndox la woon man dégg naa man sama Allah day dagg bu mu gàdde le daggal say maam ya di la ngay ànd ak nit ku bon mag sama jàddu yoon jël beneen culture bu dul bu dëkk ba langam taax sa tey wala sa suuba fàtte la nga bawoon la la faloon doo woote doo yónnee di li la waroon man dégg naa mag sama Allah day dagg bu mu gàdde le daggal say maam ya di la jay man koy jóge bay dala yeboon nga yegg réew taax rek ne ci lu la neex ñaaw def yañ lay jàppee journal la ñu ko yéege kenn naw la tuñu ca dundu ba ñu ne bang fay jóge bay dala yeboon yaay dala sa son nga yegg réew taax rek ne ci lu la neex ñaaw def yañ lay jàppee journal la ñu ko yéege kenn naw la tuñu ca tundu ba ñu ne sulli bukki sa tukki dinu mbugal mag say ñaaw def xibaar yi la ba dugal